raditu billahi rabbah wa bil islami dinah wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam gis nga wilaaya kenn du ko fortaatu wilaaya kenn du ko fortaatu boo jàngee xoqal bu kaa da nga dégg li Sëriñ Tuubaa wax ci wilaaya ñi ko am ban ko daataan am dañ koo daj bii bëgg a dee doo ko am te ñi ko am dëgg te muy dëgg duñ ko wone dañ koy nëbb duñ ko wone waaw koo gis mu lay xëccu wilaaya di kaala wax ne dara du ci dëgg man Modou Kara maa la ko dara du ci dëgg dara du ci dëgg waaw kon nan doon ay taalibe nan yaakaar Sëriñ Tuubaa mu nu nëbb daraja ndax xubu dunya rax sa ku lu xati bëgg àdduna mooy première danse nit koo gis muy sagar di bëgg àdduna mooy ko ku danse la yoonu murit li fi jariñ ab nit li fi ak koo mën a doon ak ku la jur mooy ak taalibe du fi waaye am ci ak taalibe la ko borom Daaru Muxti ñii gis suñu buntu Sëriñ Tuubaa dafa laxasaayoo topp ci Sëriñ Tuubaa magam boo ko gisee da ngay jàpp ne ab laram la loolu moo ko may tey lii moom waaye nekkul woon di diirantey mbagga ga di jaay àdduna ko def yëpp léegi te maa ngi leen di digal sama bopp laa ko bépp sëriñ buy wër nit ñi di campagne di wuti ay taalibe xamal ne intérêt tax waaye mënulul boppam dara ko xubala di mënal kenn tamit xeet waaw ku mu mënal sama bopp laa ko tàmbale kuy ñëw di la wax lu neex wala muy yéen def di la ko jox di la campagne di la woo intérêt ma tax ko di la ko wax waaye du dëgg mënulul boppam dara fii mënulul boppam fële ëllëg bu ñu ko bàyyee dañ koy sàtt lakk ko maa la wax lu nit bu wax dëgg jotee da nga koy wax waaye maa ngi leen yéen bokki taalibe yi maa ngi leen di seeral ak di leen yee bu leen kenn nax bu leen kenn nax bu leen kenn nax nit ku la bëgg a wàcceloo aw yoon bëgg na xam jam la man de ku ma bëgg a wàcce yoon ma lànk waaw ku ma bëgg a wàcce yoon ma lànk waaw man Modou Kara ci yoon wi rek siraatal mustaqim ci lay teg sama tànk dara ñuuru may itam lu du ak taalibe ci taalibe rek laa fay séedee witu ma witaaye witu ma maqama ndax wóor na ma ne liggéeyu duma yàlla lu tax benn taalibe di ma topp bu may topp Sëriñ Tuubaa rek tax kon Sëriñ Tuubaa rek laa leen di woon waaw waaw du ma toog nit liggéey ba pare ma ñëwul toggub añam ma di ko lekk wala ma bëgg caa xëpp suuf loolu as gor du ko def naan damaa faraaneeg yàlla ak di taw bi dara du ci dëgg gisul yàlla dégg du yàlla dara du ci dëgg waaw waaw maa ngi jeexal rek tuuti nan ma may ma jeexal tuuti rek nit bala ngaa baax da ngay xam sa bopp waaye ndof mi ngi commencé rek ñàkk xam sa bopp xam nga toog ci garab toog ca carba jël jaay si dagg carba bu carba daanoo nooy def daanu rek waaw ab taalibe boo dee taalibe laa tay dëgg da ngay laaj ndigal di wéy ci ndigal bu la dëggalee nga def bu la tere nga bàyyi waaye taalibe boo xam ne aw làmmiñ yu dese dong loolu dara du fi dëgg du dëgg du dara man Modou Kara maa wax kon maa ngi nuyu mbokki taalibe yi maa ngi leen di sant bu baax di gërëm taalibe yi yëpp kenn ku ne sa taxawaay gis naa ko kenn ku ne la nga man ak la nga mënul def nga ko ngir bés bi réussir kon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax sama xol sedd na bu baax xam naa ne jaayante gi ñu jaayante ak Serigne Kosso dëgg la ci yéen ndax bis bi bu ñëwee kenn ku ne ci yéen la mu man ak la mu mënul dana ko def ngir bis bi réussir waaw kon maa ngi gërëm ñëpp insha allah taala mbokk yi déglu leen ma waaw mbokk yi déglu leen ma waaw man dama bëggul naa fekk waaw ñun ñëpp nanu maase toog ci baas bi amoon na ñaari conférence yoo xam ne dañ ko tànnoon benn bi ma jox ko sama xarit sama mbokk Serigne Mamoune Mbacké xam sa diine mu di ko def ci dund ak jëfi Serigne Touba beneen bi ci des sama xarit
sama lépp di Serigne Gana Messere moom itam mooy war a def deuxième thème bi moom itam mi ngi koy def ci dund ak jëfi maam Thierno Birahim Mbacké suñu eggalee ñu jox sëñ Mut Jëy Seen mu jàng ba bët set 7 heures ñu ànd nan daan def ko dem bayti siyaare borom Daaru Muti siyaare sëñ Modaw Balla ak njabootu borom Daaru Muti yëpp buñ fa jógee dem ci barabu Serigne Koso siyaare ko ñu defal ko conclusion ñaanante ak yéen ñaan yàlla ñu fekkewaat ko nag ne déwén maa ngi nuyu ñëpp maa ngi gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. على الذي تقديم منك بدا وهو الذي سميت بالباء والآل والسب بلا انتهاء وكن مهيزني بحق الأزبر وانصر علينا بركات البسملة وسلم